yéen a ngi seetaan seen chaîne Xidmatul Xadim lil Xelcom. su ko defee sëñ Moustapha ci tomb bu am solo bi nga xam ne moom la ñu tànn mooy liggéeyal nitu yàlla tey buñ ko doon dugal rek ci biir lislaam ndax lislaam dafa yaatu ci li nga xam ne ay ibaadaat la nga xam diggante ak sunu borom la ci li nga xam ne ay muamalaat la muy ay jëflante yu rafet ci li nga xam ne yenn yi ay jëfin la yoo xam ne nit ki en tout cas dana ko def ngir sàkku ci lu baax wala wut ci lu baax moom jëmmi liggéeyal nitu yàlla googu fan lay placé wu fan lañ koy dugal ak ñi nga xam ne si ñoo doonoon gaa yàlla yi ñi leen daan liggéeyal ci lañ daan sukkandiku ngir def liggéey boobu ak it mën a xam ba xam ndax nitu yàlla ki mooy sàkku ku ko liggéeyal wala nit ki mooy tëb rek ne dama koo bëgg a liggéeyal ak su ko bëggee fan la war a jóg fan la maanaam yan bunt la war a jaar ngir liggéey ba mën a doon bu sell mën a doon it liggéey bu ñu nangu. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim bismillah wal asri inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr faidatul xidma li awliya illahi salihin njariñal liggéeyal nitu yàlla njariñal liggéeyal waaju baax boo demee ci alquran junj na ko nga dem ci sunna su yonante sallallahu alayhi wa sallam junj na ko nga dem ci fuqahaa yi kadalik bu ñu tàmbalee ci alquran sun borom ni ya ayyuha allazina amanu arkahu wasjudu wahbudu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun yéen ñi wax ni gëm ngeen yàlla benn tomba ngoog ginnaaw bi ngeen gëmee yàlla ba noppi na ngeen di damm seeni ndigg ngir jëmmi yàlla di rëkk seenum jë ci suuf ngir jëmmi yàlla ngeen ànd ak yéene ju sell jaamu seen borom bi leen bind te moom leen bu ngeen ca noppee nag na ngeen def lu baax al amalu saaliha kon ngëm yàlla mooy jiitu kiy liggéeyal nitu yàlla bu bëggee suñu borom nangu ko ngëm yàlla lay jiital waxtu juróom yi wenn du ko ci raw Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu baatu wala waf'alul xayra dafa masal laaj mag ñi ni leen waaw ndax xam ngeen waf'alul xayra lu muy firi ñu ne mbàkki liñ ci xam rek de mooy def leen aw yiw def leen lu baax mu ne axa kay naam mu ne waaye waf'aloo boo ko seetee juróom ñaari araf la alxayra juróomi araf la mu ne li suñ borom jublu ci waf'alul xayra mooy seen juróom ñaari cër yi na ngeen ko samañ ci juróomi ponki lislaam yi juróom ñaari cër yooyu moom la mag ñi daan tënke tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ ab jullit juróom-ñaari cëram war te génn juróomi ponki lislaam yi te daa bokk ci juróomi ponki lislaam yi ngay xitmaal nitu yàlla suñu borom ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah wa huwa xayran wa ahsanu ajra waxtu ngeen fi defee lu baax te yàlla tax jiitu na leen ci seen bàmmeel di leen xaar yiw la woo xam ne du maxe du réer du rab te ëllëg yow mal xiyaam suñu borom daf leen koy fay te pay ga pay gu màgg lay doon doo ca yem ngay jéggulu sa borom foo toll suñu borom dellu wax ci beneen aaya ni man yasfax safaatan xasana yakun lahu nasibun minha wa man yasfax safaatan sayyi'a yakun lahu kiflun minha wa kaana allahu ala kulli shay'in muqita képp kenn ci yéen koo xam ni yàlla dogal na mu gis lu baax wala mu sos lu baax wala mu kerye lu baax wala mu xotti yoon bu baax wala muy wane yoon bu baax képp koo xam ni roy na ko ca toppandoo na ko ca
ab cëram suñu borom dana ko jox te du wàññi dara ca cërub kooka kasaalika képp koo xam ne def na ab safaan ba nit ñi gis ko ba roy ko ca moom itamit képp koo xam ne def na safaan booba ba ilaa yawmil xiyaama lu ko waay def ci bàkkaar dana ñu ful bàkkaar ba dolli ko ci sa bàkkaar te du wàññi ci bàkkaaru waaja dara mu dëppoog addis yonantu sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxoon ni man sanna sunnatan hasana fa lahu ajru biha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama képp kenn ci yéen ku gis ku sos lu rafet wane aw yoon wane lu baax ba ay nit toppandoo ko ca ba roy ko ca suñu borom dana ko bindal yiw wu tal ni ña ko ca roy te toppandoo ko ca suñu borom dafa sàkk mbaax am ñu mu ko jagleel waaye bi mu sàkkee mbaax am ñu mu ko jagleel daa sàkk gën am ñu mu ko jagleel ñooñu mooy ñan inna rahmatallahi xaribun min al muhsinin kon al muhsinuuna ñoo jagoo rahmatullahi tabaraka wa taala te daa bokk ci al amalu saaliha al muhsinuuna yi jamono bu nekk dañuy njëkkalante al amalu saaliha waaye fan lañ koy njëkkalante jëme mooy ci nit yàlla yi xitmaal nitu yàlla xitmaal waaju baax fexe ba weexal bëtu wàllu bu xonq waaw mboolem aajo yi faju yi mboolem xeeti texe yi mi ngi gën a gaawe ci fekk wàllu bu bëtam xonq nga weexal ko bu ma ko masaan di waxtaane daanaa ci joxe misaal diggante jaamu yàlla bii fi nekkoon ñu naan ko Cheikh Béthio Thioune ak Cheikh Salih Mbacké mi nga xam ni mooy sangub aarifoona billaahi Cheikh Béthio lu ko dal mi ngi ko dalee ci weexal bëtu wàlli bu xonq daanaa ci joxe misaal diggante Cheikh Moudou Fadal borom kër gii ak Cheikh Moudou Bousso Dieng sëñ Moudou Bousso Dieng lu ko may ijaaba ba lu mu wax yàlla def ko weexal bëtu wàlli bu xonq ca la ko jëlee suñ borom nag ni képp koo xam ni bëgg nga sama yërmande jooju jege la na nga bokk ci almuhsinoona rek liggéeyal waa ju baax nag da caa bokk sol saw dàll waaxu dem siyaare ji ko ngir yàlla boo demee ci barabam sax boo fa fekkee ay taq-taq nga for ko ci xitmaal ko la bokk moo tax sëñ Tuubaa ni wa suur xiyaaral ulama wa saaliin waqdimhum lillahi jalla kulla in Cheikh Bamba nee na maa ngi lay dénk del sol saw dàll di siyaare ji gaa ñu baax ni te yàlla tax sëñ Moodu xam nga foo mën a toog ci jaww ji ci addina bi ci anniversaire bi jàng sóoratu Ixlaas yéene ko jàmm bu mën a doon fu mu mën a nekk dana ko fa fekk waaye boo solee saw dàll ba yegg ca rawdatoom nag ci la ëppati tuyaaba ci la ëppee barke ndax jamono boobu boo ko fa fekkee bi mu nekkee addina bu fekkee ni ñaari bët la daan gisee léegi junni bët la lay gisee nit yàlla yi du jamono bu nekk lañuy nekk ci seen rawdu léeg-léegi dañuy déplacé wu duñ ne ci rawdu bi waaye am na jamono yoo xam ni danañ nekk ci rawdu bi ku ñëw fekk leen fa loolu nag xëy na bu la yàlla defee tawfiix nga tombe ca mbaa yàlla xamal la ko ku mel ni sëñ Touba ñi yàlla xamal basira xam nañ wan waxtu lay nekk ci rawdatum bi ak wan waxtu la fi dul nekk am na waxtu wax ni bu jotee tàkkusaan ji dana ñëw ne fi ba nangami fan mu soog a dem waaye loolu nag ñi ko mën a xam ak ñi ko xamul ku ci ne rek booy jóg di ko siyaare ngir yàlla sa yéene ngay jiital innama ahmalu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa sëñ Tuubaa teg ci ni ginnaaw bi nga leen siyaare jee ngir yàlla nag léegi waqdimhum lillahi jàlla ko la in na nga leen di liggéeyal foo toll ngir jëmmi yàlla na nga leen di liggéeyal foo toll ngir jëmmi yàlla mu ne nag ginnaaw loolu na ngay sàkku seenu ñaan xam nga am na ñoo xam ni dàq nañ siyaare ji rawdu nitu yàlla ba dàqaale sax jàng alquran di ko hëddi yàlla
sëñ Tuubaa ni deel siyaare ji nitu yàlla deel siyaare ji borom xam-xam bu jëfe xam-xam ndax bu ne al ulamaa saalihin da cee bari lool ci ñoom wàlliw yi borom xam-xam yi bari ay wàlliw lañ boole ci mu ne waaye bu ta yem nag na nga leen di liggéeyal waaye bu ta yem na nga sàkku seen ñaan mu ne watlub duwaahum minhum abada kun saa tabarukin fa tasdaadul huda bul deñ mukk di sàkku seen ñaan boo toogee ñoom bay jóg talalal sa loxo ñu ñaanal la mu ne waaye nag bàyyil xel leen bul deñ di tabaruk ci ñoom wolof di ko tuddee barkeelu arab yi dañuy wax ni al barakatu lil mutabarikiina kuy barkeelu doo ngay am barke xoola fi ñu toll ci jamono évolution wu jamono yóbbu nañu ci ak civilisation nee na ñooy nga toog ak nitu yàlla nit ku baax mu naan ba desal nga jël des wa ni waa wutuwul ndax da ngay woote civilisation te nit yàlla yooyu turu yàlla la ñuy naane turu yàlla la ñuy lekke te turu yàlla woowu ñuy naane di ko lekke barke ba dafay des Seydina Imaamu Saafi dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko nang ma waxal Ahmad nee ko Ahmadu Anbal nee ko suñ borom dana ko nattu boo xam ne bu ko muñee danaa ko yëkkatil daraja jooy xam ne yawmal xiyaam imaamu Saafi daal di yeewu suba woo ab taalibeem ni ko demal waxal ma imaamu Ahmadu Anbal nee ko gént naa gis yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na des na ko nattu boo xam ne bu ko muñee dana ko yëkkatil daraja ju rëy a rëy ëllëg yawmal xiyaam Seydina imaamu Saafi bi dongaam bi demee wax ko Ahmad bégg ba simmi mbubbam mu mag daal di dindi njiit laay li mu jiitloo woon may ko donga bi ko jox xibaar bi ni ko barkeeloo ko bi mu dellu si waatee ci sëriñam bi di Saafi imaamu Saafi ni ko ana Ahmad mu ne ko ma nga fa ba ma ko waxee daa bég lool ba simmi sax mbubbum njiit laayam jox ma ko imaamu Saafi ni ko bëgguma koo nangu di la lor de waaye kon nag demal nga tooyal ko ba mu tooy nga indil ma ko ma sol ko ba mu wow ci sama yaram ma door la koo delloo imaamu Saafi mooy barkeelu ci imaamu Ahmad kon albarakatu lil mutabarikiina sëñ Tuubaa ne bul dañ mukk di sàkku seen ñaan tey def tabaruk ci ñoom mu ndax barkeelu ci ñoom xam nga lu mu lay jural da lay dolli am njub nit yàlla bi da ngay ñëw siyaare si ko gën a dëgg xalaat mun la tànqal ci soow mi naan def soow mu doon naan rek mun la am nga naan rek doxe fa jub lu newoon ci yow ci lu bon dal di jeex wala suñ borom topp la bàkkaar boo xam ni boo mu ci war na laa yóbbu safaanu àjjana nga ñëw mu naan ci kafe gi desal jox la ne la naanal nga naan rek yàlla jéggal la Seydina imaamu Xasaali nee na man akala ma al maxfoori xufira la ku bokk ku ñu jéggal yàlla jéggal la xam nga li ñu tudde reynu xam nga ko de alxuraan di ko junji pourtant nit ñi dañ koy wàllante ci lekk da ngay gis nit koo xam ni du julli du woor du tudd yàlla ba xolam kamañoo reynu boobu day dem di développé ba agsi ci wey yi bu bokkee yow ñam boo tibbee ci kanamam boo xoolee li nga lekk ci ñam wi li fii ak muy rees di nga yëg ci sa bopp tayal gu la dugg goo xam ni cawarte gi nga amoon ci jaamu yàlla amatoo ko ba keroog loola di rees ku la ko wàll ki amee woon reynu kon nitu yàlla bi nag waaw ma ni nan nga mën a nangoo nga ni bu yàlla dogalee nga yeewuwaale si buru nooy def jël taxi wàcc fële ca Seexul Xadim hôpitalu Seexul Xadim fekk fa benn waay boo xam ni jàngul ba sin mi mara lu mu jàng karkaas lépp lu ne ci karkaas rek jàng na ko nga ñëw ci moom ni ko man kat damaa yëg ci sama bopp lu ma xamul mun la kaay jébbal ma sa bopp nga yëkkati sa bopp jébbal ko mun la kaay tëddal ci taabal ji nga tëdd jaaxaanal nga jaaxaan mun la noyyil bu baax nga noyyi baax mun la sëqatal nga sëqat mun la wëlbatikul nga wëlbatikul mun la simil sa mbubb nga simmi bu la nee simil sa tubéy sax nga simmi tubéy ji te pourtant mu karkaas dong la jàng waa ki jàngaroo nag karkaas xam nga ni moom du yëg texee di ruu mooy yëg texee di ruu googu nag moom la sëriñ bii ma lay wax nga xam ni liggéeyal ko am na njariñ loolu lay jariñ ci yow moo tax sëñ Tuubaa ni boo dee barkeelu ci moom dalay dolli ak njub dalay dolli texe
mu ne fa innama ijlaalu aalimil amil ijlaalu rabbil arsi fii ma qad nuqil muy ndax kat wekk nitu yàlla fonk nitu yàlla jox cër nitu yàlla mi ngi mel ni jox cër yàlla. ñu ne ko ban nitu yàlla mu ne nitu yàlla boo xam ni day jëfe xam-xamam nga xam ni day jëfe xam-xamam daa bokk ci liggéeyal nitu yàlla jóg siyaara ji ko ngir yàlla boo fekkee barabam xaw a am ay ñagg-ñagg nga defaraat ko waaye da caa bokk nga xam lu mu bëgg nga wutal ko ngir jëmmi yàlla yëpp ci forme xitmaal ko la moom nitu yàlla boo bile léegi nag boo ko dee xitmaal ba ci julli ñaar rakka sax sëlmal defal ko addiya sax ci xitmaal ko la bokk léegi boo ko dee xitmaal nag lan la lay jural résultat bi mooy lan sëñ Tuubaa junj na ko waq di awaay jële si na daamoo fi xidmati wa ablahum maaraamoo sëñ Tuubaa nee na nga fexe di weexal bëtu walli bu xonq mu ne ko lan la lay jural mu ne xanaa pajuk aajo addina ak àllaaxira mu ne yow suñu borom man sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaan képp kuy sonn ngir man na nga faj ay aajoom te lu mu bëgg na nga ko ko defal waxtu ma dee liggéeyal sëñ Tuubaa te muy dëgg nga am soxla te fajuwut seetaatal sa bopp waxuma nag kuy liggéeyal sëñ Tuubaa da nga am lu ni gaañ ñi waxuma loolu waaye saa boo soxlaa mu faju kuy liggéeyal sëñ Tuubaa te yàlla tax saa boo soxlaa mu faju daa am ku ñuy wax sëñ Babacar Touré ñu gën koo miin ci sëñ Mbay Touré ca Louga moo dalal alquran Baye Sam Mbay rahimahullah sëñ Tuubaa da ko mos a booleeg Cheikh Ahmadou Kabir ni ko boole naa la Babacar mii loo bëgg a liggéeylu na nga ko woo sant ko mu woo taalibe yi ñu dem liggéey li la ko am benn bis nag maam Cheikh bëgg ko bàyyee li toolam ya mu woo suñ Babacar Touré ñu ko waxal taalibe yi ngeen bàyyee li ma sama tool suñ Babacar Touré wax ko taalibe yi ñu ànd dem bay toolee ba noppi dellu si waat ñaari xisa la ñenn ñi nee nañ ci yéen bi la ko fekkoon mu toog ñenn ñi ca taatu gi ga waaye fekk na ko mu toog moom maam Cheikh rek comme suñ Babacar Touré moom borom xam-xam la dafa daal di wut aw kayit bind ca man qaddama saalihiina irtafaa daal di ñëw jox ko maam Cheikh Ahmadou Kabir di yër mbind mi xool ko nii téye ko ba yàgg mu ne ko waaw ñi ngay junj fii day liggéeyal leen benn bis mu ëpp tuyaaba jaamu yàlla juróom benn fukki at yu ñeneen waxul moo ko gën de xam na ni jaamu yàlla yëmut ak dara waaye waxut moo ko gën dani moo ko ëpp tuyaaba jaamu yàlla juróom benn fukki at yu ñu nangu liggéeyal nitu yàlla weexal bëtu walli bu xonqoon moo ko ëpp tuyaaba waaw ma ne nit dana julli téeméeri rakkaay farata yow nga def ñaar rakkaay naa fii la ëpp ko tuyaaba mbaaxul yàlla akuk tabam moo tax mu ne nag man qaddama saalihiina irtafaa képp koo xam ne liggéeyal na nitu yàlla yii yàlla day yëkkati sa daraja ak sa maqaama bu ñu lay xool dañuy tokkamti ko da ci mel ne sax sëñ Sow waaye day mel ne maanaam yegg na ci ba ci nitu yàlla boobu bu fi nekkatut sax maanaam nit ki mën naa continuer di ko liggéeyal ndax dafay bari ci loo xam ne ci jamono su ko nit ki defee ñu ne ko yaa ngi def shirk kii mënalatul boppam ay ñaan la soxla wala kii mënalatul naan te damay dégg ñuy genn kilifa doon wax ne nitu yàlla day man kanamam man ginnaaw ni muy fajee aajo bu fi nekkee ñu di ko gis ci saayir noonu lay fajee aajo bu fi nekkatul ko gisatul ci baat waaw moom laa la junj sànq ci waxtaani ma ne bi mu fi nekkee ñaari buti bopp la daan gisee waaye bi mu la wanee gannaaw téeméeri junniy bët la lay gisandoo ndax léegi ruu kese la amul kumpa waaw gis nga ñi maam Cheikh di junj ci waxi sëñ Babacar Touré jooju moom la sëñ Touba di wax ci xoqal bu kaaw Touba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmati aw bi hubbi aw hadiyati mooy sahabatul kiram lay junji waa kon seen njiit la nag seen sang ba Muhammad ibn Abdullah alayhi salaatu wasalaam ñooñu la sëñ Touba di junji sëñ Touba nee na ñooñu ñett war ci yow ci ñoom benn nga di leen liggéeyal mbaa nga bëgg leen te yàlla tax wala boog nga di leen haddi yàlla ñett yi xanaa doo bokkatale yëpp xitma mahabba
ak addiya mu ne ñett yi war nga koy defal gaañooñee te mooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ Babacar Touré doon junj muy gaayooyee dinaa la nett ni xisab Cheikh Abou Yazid Bustami ci liggéeyal waa ju baax Abou Yazid Bustami dafa julli suba ba noppi di doxantu bu mu doxantoo ba jant yëkkatiku mu wàññiku waat di dellu si këram ngelaw li ni way rentré ko ba mu yëg ko ci yaramam mu xool gis ni nekk mbubbam mi dafa xotti ko mu jàdd ci marché bi gis benn tailleur ni ko dooma gaaral sama mbubb mi mu ne ah kay simmin mu simmi jox ko mbubb mu gaar moo ba noppi delloo Abou Yazid sol ba noppi ni ko ñaata laa lay fay mu ne ko def naa ko hëddiya Abou Yazid dal di booti loxoom ñibbi këram loolu ci yoor la te tàkkusaan tailleur ba faatu ñu denc tailleur bi ndeke tailleur bi mu juddoo ba bi mu faatoo defuñu fi yàlla dara lu yàlla nangu biñ ko yoree ci bàmmeel Munkar ak Nakiir dikkal ko man rabbuka mu ne Abou Yazid Bustami ndax tiit malaaka yi bëgg koo mbugal suñu borom ni bu ko loxo laal wool leen ma Abou Yazid mu ñëw ba xam ndax mën naa bind sax weñ waxumaa nit suñu borom daal di def kës fu Abou Yazid teew ci bàmmeel bi malaaka yi ni Abou Yazid kii dañ koo laaj kuy sa borom mu ni yow Abou Yazid tiit ba xam bi mu ximali koo gëddi waa ji yow mën na laa mën a nekk sa borom man mënumaa bind sax yow waxumaa doomu aadama waa ji ne ko waaw sa mumi ku la ko gaaral ci yoor Abou Yazid ni dënn suñ borom ne ko mbaadu daa wax dëgg mu ne borom bi yaa rabbi wax na dëgg de ci yoor day doon naa doxantu ngelaw frappé ba dugg ci sama yaram ma xool gis sama yéene teppiku ma jaar ci ab tailleur mu gaaral ma ko ma ne ko lu ma lay fay muy def naa ko addiya suñ borom ni malaaka yi Abou Yazid mi liggéeyal na ma ba ma gërëm ko jël leen waa ji dugal ko ci biir ngërëmal Abou Yazid yóbbul ma ko àjjana kon njariñal liggéeyal waa ju baax da lay jural texe da lay jural mucc bu fekkee ni yàlla tax bu fekkee ngistal amu ca bokk na ci njariñal liggéeyal waa ju baax mooy jéem koo xamle mooy comme nii ngeen di def di jéem a xamle sëñ Touba ni sëñ Touba ku suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoo ko waaye jéem a xamle waa ju baax daa bokk ci liggéeyal ko ndax gaa ñu bari mënuñu wax seen bopp arab yi dañuy wax ni anna laysa huwa moo tax ñu bari duñu wax seen bopp Cheikh Aboul Abbas al Mursi yi nee na wax yu garaaw yi ngeen dégg ma di ko wax ci ay karaama mu ne jubluwuma ci faqaru de jubluwuma ci damu de xam ngeen lu ma ci jublu yàlla dañu ma ku la bëgg a texe ku la sopp texe ku la liggéeyal texe ma bëgg ñu bari bëgg ma rek moo tax may wax lii waaye am na ñoo xam ne mënuñu wax seen bopp saa boo jógee ngeen xam le nitu yàlla nag yaa ngi koy xitmaal xam nga lu mu lay jural texe alxuraan la ko xamal dafa am benn waaye bu ñuy wax Habibu Najaar te jamono yent yàlla Moussa wàlliwu yàlla la nitu yàlla la mënta wax boppam Habibu Najaar ma nga dëkk ca baadiya ba ca baadiya niti baadiya ba jamono yàqoogul du ñu fen duñ wax luñ xamut fuñ fekk dëgg ñeme nañ ko wax ngir yàlla nitu baadiya bu yàquwul mu ñëw nag ci dëkk bi gis ñuy sobantal yent yàlla Moussa mu ne ay waa jile yéen xanaa xamul leen kii nitu yàlla la te ngeen koo topp ndax ngeen texe moom la ñu alquran di junj wa jaa min aqsal madina rajulun yasa xaala yaa xawmi atabal mursalin atabi man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun gaa ñu ne ko yow da ngay solidarité daal di koy far rey moom biñ koy rey ngir xam le nitu yàlla yàlla wan na ko àjjanaam muy jàkkaarloog moom yàlla ni ko yëmuma ci dugal la àjjana waaye mbaa yàlla naa la toppatuma la dara ci wane gi nga doon jéem a wane sama waa ji rek léegi toppatuma la ci dara mbaa yàlla naa la àjjana nga jëm direct moom it nag neexit boobu tax na mu xibaar ko ci benn télégramme mu wax ay bokkam ni leen rey nañ ma ngir xamle nitu yàlla waaye cey bu ngeen gisoon li ma ci yàlla fayee xiila adxulil janna xaala yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa xafara rabbi wa ja'alni minal mukarramiina Habibu Najaaru Sénégal xam nga mooy kat mooy maam Cheikh Ibrahima Fall waaw Habibu Najaaru Sénégal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall
maam Cheikh Ibrahima Fall jéem a xam ne sëñ Touba moo tax boo tuddee sëñ Touba teg ko ci ma delloo na kàddu jërëjëf jërëjëf sëñ Moustapha nga